bismillah barke borom Touba jaarama mam Cheikh Ibrahima Fall le vecteur du mouridisme Babul Mouride Fall cawli yawa Fall Damel Amari Ngone Sabel Candela Biramak Mawo Damel ma Samba Takko Damel ma Xureje Kulli Damel Samba Yaay Fall Damel Jeri Jor Ndela Cey Fall amul morom if you don't guard it you will never open the door. But let me tell you something. Mam Cheikh Ibrahima Fall is the key. You cannot be a Murid Sadiq without following the teachings of our Fall Yaram. Mam Cheikh Ibrahima Fall is our light. Following Mam Borom Touba is our life. And that is undeniable. Dan na wax naan man Fall nag dañu ma yëg te lu ñuy yëg ku ñu ko yëgalul ana nan nga ko yëg cey maam jërëjëf Serigne Touba. boo demee fekk wax googu ñu wax ne Murid Sadiq la di dëgg da nga fekk muy dox doxinu Maam Cheikh Ibrahima Fall kooku moo mën sikk sag moom